أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بكي ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen baal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko di ñaanit boroom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq bool nit defal ndimbal bokki nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm ni ki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbay Seck di ko ànd ak yéen an abdillahi bni mughaffalin radiyallahu anhu an innabiyi sallallahu alayhi wa sallam qaal sallu qabla almaghrib qaala fi thalitha liman shaa rawahu albuxaari abdillahi bni mughaffalin yàlla na yàlla dolli ko ngërëm nee na jële na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi wax ne sallu julli leen qabla al maghrib njëkk timis wax itam ci ñetteel bi ne ku mu neex kon yow mbokk ki nga xam ne gis nga ko muy julli njëkk timis nga xam ne laata timis dana naafila bul ko xarab bul ko sikkal ndax amaana teg na ko ci teguwaay waaye yow mi nga xam ne itam gis nga ki nga xam ne du julli njëkk timis bul ko xarab bul ko sikkal ndax teg na ko itam ci teguwaay nga dégg ci xaddis bi ni ko Abdullah ibn Mughaffal wax nga xam ne yonent bi nee na julli leen wax itam ne ku mu neex bu ko defee ci madhabu Maalik bii nga xam ne ci la nu nekk nag mii nii su ca di naafila njëkk timis lañ ca miin suñu ñoo dee timis rek dañuy daal di taxawal julli gannaaw timis nu def naafila yi yàlla nu yàlla defal tawfiq defal ndimbal in uriidu illa al islaah mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh